mu ne wala yaxillu du dagan an taktuma ngay nëbb an nasihata ak laaye biir lil muslimina ñeel jullit yi barrihim ka baax ci ñoom wa faajirihim ak ko doon ci ñoom ab kàccoor fii amri diin ci mbirum diine daal du dagan ci yow jullit bi nga gis sa mbokkum jullit moo xam ne soxla na ku ko laaye biir nga bañ ko laaye biir nag mooy digle lu baax tere lu bon digal ko lu baax tere ko lu bon bul romb mukk sa mbokkum jullit mu nekk ci dara loo xam ne wóor na la ne lii baaxut nga romb ko jàll ndax soo ko defee def nga li ñuy wax riche muy wuruj mooy nëbb dëgg wala nëbb lu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu tamimin addaari ci saxiixu muslim daf ne addiinu nasiha ba muy ñetti yoon diine ji mooy laayante biir qul naa liman ya rasulallah ñu ne ko laaye biir kan yow yonent bi yàlla bi mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim bàyyiwul kenn laa biire boo koy def na nekk lillaahi na fekk yàlla nga ca jiital wéetal ko gannaaw boo ko gëmee boole ko li ngay def sa boroom rekk tax maanaam al ixlaas al imaanu wa tawxid wal ixlaas yooyu soo ko amee sag laaye biir sell na sa digganteeg sa boroom moo tax an nasihatu lillahi boo ko defee yow sa bopp ngay laaye biir foofu sa bopp ngay laaye biir waaye du doo ko firee ne damay laaye biir yàlla kenn du ko laaye biir boo koy laaye biir looy wax wali rasulihi moom itam mooy nga gëm ko topp sunnaam si kon laaye biir gi ba tey ci yow lay delsi danga laaye biir sa bopp wali a'immati almuslimina seeni njiit nga di leen laaye biir moo xam njiit yooyu ay umaraa u lañ wala ay ulamaa u lañ ndax awliyaau umuri almuslimin wala ulul amri minkum mooy al umaraau wal ulamaa ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox ak pal fii ci àdduna ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox xam-xam ñaar ñooñu ñooy wommat aw xeet ñooñu dees leen a war a laaye biir moo tax ka ci ëpp tawfiq mooy ki ci gën a baax le ay conseil ñi laaye biir boroomu xam-xam wala ñi laaye biir boroomu nguur lu ëpp ci ñoom seeni yëf mën naa bañ a sell boroom xam-xam yi sax ñoo ci tane ñi nga xam ne dañoo yore àdduna dañ leen di ragal ba noppi xemmem li nekk ci seeni loxo kuñ jël bu la yàlla defarut ba nga baax doo leen wax dëgg xam ngeen ne Omar ibn Abdul Aziz ku royoon ci moom ci wàllu nguur ci àdduna da nga xam ne lislaam rekk moo mën a defar doomu aadama juróom-ñaari nit ñim tànnoon nga xam ne ñii mooy ñi muy diisool ñooy ñi ko gën a jege nga xam ne daanaka du tàqalikook ñoom guddi la daan toog ak ñoom ñii waaraate la ñuy liggéey ñii xelum àdduna lañ am ñii expérience u nguur ñii kenn ku nekk am na loo xam ne spécialiste nga ci Raja ibnu Xaywa nee na Omar ibnu Abdul Aziz daana toog ak nitam ñoo ñi nga xam ne ñoo koy laaye biir guddi buñ toogee ba fajar di jot ba ñuy jóg di dem dañuy mel ni ku doon denc ab néew bay door a dikk ngir ñogg joo xam ne ñépp dañ ne ñogg ngir ragal yàlla gu jéggi dayo goo xam ne lañ fanaanee waxtaane moo leen ko teg ñu yóbbaale ko te guddi gu nekk ca loola la nekk kon kooku kenn du ko jey ndax lépp loo xam ne bëgg nga ko wax danga ko koy wax waaye am na ñoo xam ne seeni conseil amaana boo leen waxoon dëgg gi boo tuut yow bu subaa ab décret génn ñu ne diw sangam kat moom génn na pale bi lu tax mu génn pale bi kenn xamul mu doon fekk daa wax kilifa ga dëgg laaye biir nag
bokkut ak du lu ñuy jëri ci ab minbar yéeg ci sa kaw minbar ne damay laaye biir njiitul réew wala damay laaye biir alim sàngam tàmbali di wax ci moom ci kaw minbar ba déedéet loolu tashhir lañ koy tuddee maanaam suufeel nit bëgg a yëkkati sa bopp ci loolu nga nekk loolu nag yàlla bëgg ko ku ko def dalay toroxal ku bëgg a laaye biir ku yàlla jiital da ngay wéet ak moom soo mënta wéet ak moom nga xool moyen boo mën a jaare ba laaye ko biir loo xam ne sa digganteeg moom lay doon ab leetar a ngi fi koy bind jox ko mu jàng ko xam ne lii moo ci nekk mu jariñu ci waaye li xew ci jamono nga xam ne ka gën di jàmbaar dañ naan koo xam ne moom bu taxawee ci minbar bi moom du bàyyi buur du bàyyi président du bàyyi aalim sàngam du bàyyi waxam jàpp ci kaw ñooñu lay jëm kooku moom tasaare fitna lay def cim réew tasaare fitna ndax yaa ngi suufeel ñoo xam ne dañ leen a war a teg seen place nga fexe ba askan wi tegatuñ leen fenn jamono yoo xam ne njiit askan wi tegatuñ ko fenn bul jàpp ne danañ teg kenn nag fenn ka waroon a kawe ci xeet wi buñ ko suufeelee kenn kaweetul ñëpp ay suufe moo tax jamono day dem ba jëmmi jamono te daanaka sori wun ko mooy kenn ku nekk lu ko neex mu wax jëmale ko ci ku ko soob mën ngaa xaste mën ngay saaga mën ngaa def lépp lu tax mooy respecté tuñ kenn lu tax respecté kuñ kenn mu ne ñañ defoon ne ñoo nekk ci njobbaxtan la gor nañ leen ba ñëpp daanu nañ kon kenn desatu fi léegi lu neex waaye war na wax lu neex waaye mu def kooku musiba la ci aw xeet kon wala yaxilu an taktumu nasiha kon wali rasulihi wali aimati almuslimin wa ammatihim bul bàyyi kenn say xarit ak say àndandoog say soxnaak say doom ak ñëpp kenn ku nekk digle lu baax tere lu bon ci sha'airul islam la bokk sha'ira la boo xam ne kenn waru ko bàyyi moo tax mu ne fa man katama ku nëbb ak laaya biir ku nëbb digle lu baax tere lu bon faqad ghasha al muslimin nee na war nga jullit yi wuruj nga leen wa man ghasha al muslimina ku wuruj jullit yi faqad ghasha diin nee na kooko wuruj na diin wa man ghasha diin ku war diine faqad xaana allaha war na yàlla wa rasulahu wal muminin war na yàlla ko yonentam ak mboolem jullit kon nag mbir mi noonu la grave sa mbokkum jullit mi nga war a wax lu baax loo xam ne dana ko mën a jariñ ci diineem nga noppi ca bañ ko koo digal nee na kooku war nga diine ji ci boppam te ku war diine ji nag war nga yàlla ko yonentam yaa ayuha alladina amanu laa taxuunu allaha wa rasulahu wa taxuunu amanatikum wa antum taalamuun bu leen wor yàlla ko yonentam bu leen wor kóllëre yi yàlla teg ci seen loos responsabilité yi te fekk yéen a ngi koy xam